Grand combat vendredi le 11 avril 2025 fii ci arène bu Ngewwul Modou moo sal neenu tengaade bi Modou ak Alboury ku ci nekk sànni nga kii dafa mel ni nen la sànni kee sànni poften bi tëjul bëri simple la nu fàttali ni bëri simple la bëri simple la fàttali leen ni bëri simple la fo la agréé fo agréé nee na bum ko laal nen yi bum ko laal nee ko nen yi bum ko laal nee na nen yi bum ko laal Modou nee na bu ko nen yi laal ngeen nu baal ci noonu googu nuy dégg war a wuy ji ma ngay accéléré moo doon koy accéléré yow ma Alboury di ko xaar Alboury moo nu fay wan gannaaw Alboury moo nu wan ginnaaw dafa mel ni Alboury moo ëpp ay supporter faqat na ko waaye demul faqat na ko mais demul Alboury attention da ngay bëre ci kaw xëcc na ko Alboury xëcc na ko Alboury xëcc na ko attention attention li nga yaakaar ni noonu nga ko ëpp doole demeewul noonu li nga yaakaar ni noonu nga ko ëppee doole demeewul noonu faqat Modou bërekat la Modou bërekat la du ko may Modou bërekat la du ko may faqat bi du jàll ba léegi Alboury moo nu wan gannaaw ngemb lu marron di attention xam naa arbitre dina ko may mu defaraat ngemb li Alboury ma ngay fettali ngembam ñëwaat nañ ci géew bi Alboury ngemb waat na attention Modou daw na song ko attention Modou daw na song ko Modou daw na song ko attention ma ngi koy wat Modou diri na ko pour faqat ko waaye comprendre na le jeu Modou comprendre na le jeu ba léegi noonu ci digg enceinte bi kenn dawul wuti lang ga attention mépp na pour jël tànk ba génnaat Modou attention ma ngi koy saax-saaxe accélération attention ndengañ attention ma ngi koy fàqet mais ëpp doole bi demewul noonu
et puis Modou dafa mel ni il est très technique du ñeexu ñebe def na 2 appuis waaye loxo yaa nga ca kaw def na 2 appuis mais loxo baa nga ca kaw ñaari loxo yem Alboury am na ngembu Modou am na ngembu Alboury am na ngembu Modou am na ngembu Alboury am na ngembu ma ngi koy faqat Modou koy faqat attention prise ba yëkkati na ko oh là là jël ba rëy na jël ba rëy na Alboury daan na doole doxul jàmm jël ba rëy na Alboury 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 da nga amoon Modou combat bi yàgg na trop parce que daanaka def ngeen 2 rounds mais dafa mel ni mbër mi ni nga yaakaare noonu nga ko ëppee doole demeewul noonu. non kii champion la. champion la xam naa ni champion la. xam nga loolu. mais fan nga xamante ak moom. kii xamante wul am ma sama la. mais da nga koo gis xam ni mbëreekat la. waaw. waa léegi noo def ba génn ci. moom. ah daa am chance mais kon suuf du xëy si. dama am chance waaye kon suba du xëy si. du xëy ci maçon bi. xëy du ko def. ah dafa fu mu dëkk. yow lan nga ko naraan a def. ah. lan nga ko naraan a def. mata xam nga mata. mata. sama nijaay Modou li muy def nag yi. sama nijaay Modou. di boucher di def nag yi noonu nga ko naroon def. mata fees wi wékk di mata. léegi yow kan ngay laaj ban mbër ngay laaj. kun ma jox baax na. kun ma jox am na mbër bu nekk gas de attention. na doon sama morom rek. na doon sa morom. waaw kon am na ñoo fi bàyyi. waaw am na ñu ma fiy bàyyi. oui ma waaw. ne ko ku nekk sama morom maa ko man. ku nekk sama morom muy bëri. ne ko ku nekk sama morom maa ko man. doole nekk sa âge yaa ko man. maa ko man bu ñëwee fii dama koy jàpp daan. booy bi bu ko neexoon ñu bëri dóor. yaa man yaa ëpp doole. may nan ko téeméer. mani. Marum Ba ñi ngeen ah. mani. koy gërëm. ah kan ngay gërëm. maa ngi gërëm ëpp limo waaw limousine. sama doomu nday la. ah sa doomu nday la. billahi booba léegi mi ngi si. waaw mais ñëw mbay limo moom dafa daw lu tax ñëwul ren. limo. oui. non dawamul combat. gars yi dañ ko ñimewul. nga ko ñimewul. limo gars yi ñimewuñ ko. ana limo. mi ngi bon. wan leen ma limo. limo lan la gars yi ragal ci moom. des na benn combat nag. des na grand combat bi man maa ngi juum limo moo nekk ni limousine. oui. limousine xam nañ ko ci lambu daaw yi moom amagul combat gars yi mi ngi nii. génne ko ci kaw ak suuf ba xam gars yi ñii seetaan ñëpp bu ko ci ñeme ñëwal arène bu Ngewwul. non. ñëwal arène bu Ngewwul. Gaay dafa solu nag ibaaru bu jigéen. gaay yi ñemewun ma. gars yi ñemewul la. gars yi ñemewun ma. amoon na ku la defal affaire de. tey tànga ñaanga bi laa indi. ah sama doomu nday moom laa indi. nee na ay doomu nday ngeen. waay. ok baax na. waaw. léegi kon noo ngi leen di jox rendez-vous demain. waaw demain incha allah. combat yéen ñëpp dina am bu soobee waaw yàlla. incha allah demain. promoteur bi dégg na ko li mi nga xaar adversaire. oui. moom nee na ku mu tolleel Alboury nee na ku mu tolleel doole bu ñëwee mu defar ko. waaw incha allah. li Ndiaye Modou di def nag yi noonu lay def gars yi. incha allah waaw. lu ko raw la koy def. waaye pare naa pour bëre. waaw dama nekk si blessure rek. Talfa bi daanoon mbërki dem jël bu rëy bu gaaw ba moo ñëwaat nii nu jox ko Tapha Tine booy séeréer Ablaye mooy booy laman bi Ablaye séeréer dafa mel ni Talfa tey indi na xarfa xuufa indi na lu mu war a toj am neen bu mu war a sànni Talfa
ak Boy Séeréer moo takk xaaw gi ci bopp bi ak Talfa dernier combat boobu wala grand combat arbitre joxe na coup d'envoi bi arbitre joxe na coup d'envoi tey dafa mel ni Talfa saax-saaxewu ko attention Talfa saax-saaxewu ko génne lampe bële Talfa saax-saaxewu ko jàppante nanu Talfa nga koy xëcc Talfa nga koy ñoddi ci boppam waaye dafa mel ni yombewul noonu na nga ëppe woon doole keroog dafa mel ni demewul noonu tey attention sànni na ko mu dikkaat Tapha Tine bërekat la yombewul noonu du ñeexu ñebe Talfa ngay def ay effort jël na tànk ba attention jël na tànk ba mu loof ko attention mboot ma ca suuf 2 appuis daanu na Tapha Tine daanu na Talfa moo ko daan encore Talfa Joni laaj na beneen mbër nee na laaj na beneen mbër Talfa yaramam tàng na mu laaj beneen mbër Talfa waa avant beneen mbër bale di ñëw Talfa yaa amoon tey Tapha Tine daaw moo nekk roi gars yi dañ ko doon daw nga jël ko def ni nga defan bari dem alors loo gis ci moom non champion la. barakallah waaw. mais noo ko naxee. non teegal ñu moom dafa ëppal ni muy bëree. nga teylu ko. waaw te ki muy bëreel dafa tey te dafa man li muy def. dafa tey man li muy def. waaw mais prise bi jafe woon na de. prise bi jafe woon na de. non doole ji la ma ëppul. moo la ëpp doole. maa ko ëpp doole man maa ko ëpp doole. mais moom soow lay naan de soow lay jël de. man apprenti Njaga Njaalaat du ma tëkku ci loolu la entraîné wu ma te ku ma ci téere ma lay daan. li may def laa mën. li ngay def moom nga mën. waaw léegi kan ngay xaaraat. ku ñëw ma pare woon da ngay bëre joomi grand combat encore. ñoom ñëpp ngay daan. ok ku ci daan nga may ko revanche. ok moom la ñuy xaar. Tapha Tine tey dafa mel ni sa adversaire daf la nax sa adversaire daf la ëpp doole wala daf la nax. non dafa ëpp doole moo ëpp doole nangu naa. moo la ëpp doole yaa ko dàq bëre. mais yaa ko dàq bëre. mais clé yi nga doon roof yëpp benn jàllul de. non dafa ëpp doole la. doole la. waa kon jéem a wuti waa doole rek. mënul wax quoi wax laa mën mais waxal séeréer internet yi noonu lay déglu. Jeng Sala bu Njas ak Modou bu Ngaraaf. Jeng Sala bu Njas ak Lo bu Ngaraaf Lo. Jeng Sala caaxaanul. C'est un étudiant. Jeng Sala caaxaanul ay garab la indi ak ay takaayu original giri waaw. non ci côté bi éviter ko. Jeng Sala moom la ay entraîneur am continue di jox ay consigne ak ay conseil mi ngi lëndëm kay sunu projecteur bi lan fàtte indaale xam naa qualité image bi dina am problème qualité image dafa des yeneen combat bi mooy dernière bi
mi ngi guddi Jang Salas moo leen féete ndeyjoor Làmbi Ngewwul moo leen féete càmmoñ arbitre joxe na coup d'envoi arbitre sifflé na rotation léegi Jang Salas moo leen féete Làmbi Ngewwul moo leen féete ndeyjoor dafa mel danoo yàkkam ci combat bi accélération ku ci nekk wàcc na garde li nga yor dugg na ko pousse na ko ca laan indiwaat na ko attention jël na ko jëlaat ko attention Diop nooy def ba génn ci attention lamb ja doy na waar Diop ak tànk ba Làmbi Ngewwul ak tànk bi tey doo ci génn daf ko lalli yëkkati ko ba biir bi weex mu dóor ci suuf daf ko lalli yëkkati ba biir ba weex doole la ko jaay Jang Salas daan na jël bu rëy ba amul benn werante Jang Salas bu Njaas Jang Salas bu Njaas pardon Jang Salas ndax man ngaa dellu siwaat ci combat bi Jang Salas bismillah li wa yàlla bàyyi leen saago yi waay ma ni Jang Salas man nga ñëwaat expliquer nu combat bi booy dama ko mën ko da nga ko mën booy dama ko mën maa ko dàq bëre maa ko ëpp doole waaw loolu la yaa ko dàq bëre ëpp ko doole léegi yow loolu moo tax nga ñëw ba koo saax-saaxee mais dafa mel ni booy bi yoroon ay clé est-ce que yaa ngi doon gis clé yi mu doon dugal non booy bi waaw maa ngi doon gis waaw maa ngi doon suuraale bu baax a baax mais booy bi dama ko mën ko mais moom mane na tànk de attention waaw mën na tànk trop mane na tànk waaw mais booy bi dama ko mën ko yaa ko man waaw mais léegi yow kan ngay laaj kan nga bëgg nu jox la ko ki daan sànq waaw na ñëw taal na ñëw waaw Alboury Talla borom souverainement bi waaw borom souverainement bi ngay laaj moom nee na pare na pour jël la kon promoteur dégg ngeen loolu léegi kan ngay sant man maa ngi sant promoteur ak ñu ma àndal ñan nga àndal waaw samay supporter maa leen di sant bu baax a baax waaw sonn nañ ci combat bi trop waaw maa leen di sant maa leen di gërëm jaajëf Fallou Mbaye quoi waaw ak ñoom suñu ceeb ñoom ñëpp maa leen di sant mais dafa mel ni gàllaaj yi ma gis tey du gàllaaj caaxaan ay gàllaaj dëggantaan laa gis waaw sonn nañ ci combat bi trop waaw ok merci kon